ñun dañuy bëgg toujours surtout man nga xam ne dëkk Casamance damay gis toujours ñun boo xale bu góor fu mu toll nii bu la raxasalee ndab mooy gën a set yu jigéen. bu la fóotalee mooy gën a set ñun xale bu góor fu mu xasee ba am 7 ans 8 ans yaa commencé fóotal sa bopp. macha allah di toggal sa bopp dañuy togg ñànkatan di togg lépp ñu jigéen ñi tamit dañuy def mais duñ ko bàyyee lépp góor lépp jigéen. mais est-ce que loolu kon li ñuy wax naan du leen def góor jigéen parce que tamit ñoom si concept boobu la ñuy demee ndaxte nee nañ góor bu mu nee yenn yu bëri si kër gi rek da koy tourné ëlbati ko def ko góor jigéen mais est-ce que góor jigéen boobu noonu nekkul loo xam ne xale bi tamit day gis traitement bi nga xam ne moo ko neexu si kër gi mu ne man bugguma am jabar ndaxte lii ma sii daal parce que gisul papa parce que papa mooy ki nga xam ne mooy ànd ak moom dem football ci ànd ak moom du bërën ko si suuf si dëgëral ko bu fekkee ne mën na raxas ndab tey jii nii fu mu gis bal war na koo mën a dóor fu mu gis kenn ku taxaw si kanam war na koo mën a affronter fu mu gis garab war na koo mën a yéeg ndaxte loolu bàyyam ma ko koy jàngal lu mu jàpp-jàpp du liggéey lundi ba dimanche am na jour yoo xam ne waa këram a ko moom si moom ndaxte nee na nit ku nekk am na loo moomal sa bopp am na lu say mbokk moom am na lu sa njaboot moom loolu dëgg la soxna Awa mais côté boobu duma ci d'accord ak yow parce que tey jii boo déggee ñu ne jigéen ju mën góor gis nañ fi jigéen yi nga xam ne lu ñu mën góor mënu ko. ñun tey jii bu dee côté Casamance boo fekkee fu jigéen di bayee ceeb bu ceeb bi demee ba ñor bañ ne la hectares yi ay jigéen la ko doon bay doo ko gëm. foo gisee tey jii jigéen bu ñu la ne moo dressé xale yu góor yëpp kër gi yëpp femme bi day nekk benn jigéen boo xamante ne amul doom bu jigéen ñëpp ay góor lañu. te dañuy xëy di ay loo togg te dinañu jàngi dinañu ñibbisi te ñoom moom ñëpp seen tëstanu tànk mooy gën a set sama bos. cerax bu weex taal la ñuy sol te Casamance koo xam ne la te dafa nekk suuf si day xonk coy mais kenn du ci sol daal bu xonk ndax boo demee ba ñëw di nga ko bomb ba mu set c'est parce que sa yaay moo la ko jàngal doo gaaw a gis sa pap ndax li ci ëpp seen parents yi dañuy nekk noor ñoom ñi nekk foofu amaana na ay fin du mois la ñuy ñëw wala vacance ba vacance kon yaay ji moo yar doom ji boo déggee ñu naan cadre góor jigéen man damay yaakaar ni loolu xale bi du ko judduwaale su ñun fii boog Sénégal gaw ma nit da koy judduwaale day dem ba màgg dem comme maanaam dem cité wala dem di jàng ji feneen wala dem di jàng ji daara yàlla na ma yàlla baal sax waxuma ko sax ngir kilifa daara kii ustaas yi waxuma ko ngir ñoom mais foofu lay dem bu fa demee nga abandonné sa doom yow xamoo mi ngi lekk xamoo mi ngi naan léegi bu demee nag xale bi ay moromam góor dong lay gis ñu commencé di yàqataan xaw ma yàqataan lañ koy wax xaw ma baal la ma jox olof bi setul waaw di def xale bi yooyu léegi kooku bu demee mu yàgg fa ba dem ba ñëwaat yow bu dee yow parent bi sax am nga seetlu tuuti ci sa doom nga commencé seetlu sa doom gi doo gisoo ko muy ànd ay góor ay jigéen dong lay ànd nga gis ko du nangu def boo commencé bàyyi xel xëy na di nga teel a xam sa doom si yan tànk lay doxee mais du question que day yaroo si kër bi nga xamante ne ni ay jigéen kese fa nekk wala jigéen na koy yar pour man góor jigéen du foofu lay dabee xale waaw fréquentation la ak tey jii tamit nga yor sa doom bañ a am si moom benn contrôle bu sévère bi bu duggee xamoo fu mu dugg mën nga dëkk locataire boo xamante ne moom la doon te xamoo ko wala mu nekk kenn si koñ bi xale bi su xëyee mu ne ah tata diw mooma wala tonton diw mooma woo mu dem bu ñëwee yaay moom wala moomee 100 francs lijjantiwu parce que sa doom yónni na ko ñëw na mayu ko kee bu ko yóndee mu ñëw mayu ko dara nga ne kii dafa bon dafa soxor du mayee yi si ëpp day dox day kiyee ci côté boobu loolu da ciy joué waaw léegi nag parce que li ma lay wax nii dama ko à connaissance de cause ndax des fois da ngay gis koo xamante ne mun na luwee ci kër gi xale bi mu ngi dugg di génn yow dugg bu génn saay dafa grave 5 minutes yooyu lu mu bëgg a yàq sa doom dina ko yàq te doo ko yëg léegi nag yow heure boobu nga war a di bàyyi xel sa doom di tàmmal tamit sa doom sa bopp ba nga xamante ne loo bëgg xam ci moom boo ko laajee mu wax la ko mais ñun fii Sénégal loolu def fi néew dañ ko néewal dangay napp sa doom jël yëpp waaw jël fitam ba nga xamante ne loo ko laaj du la ñeme wax xale danga koy tàmmal loo bëgg a xam ci moom boo ko laajee mu wax la ko nga ñemel ko sa bopp jegeel ko sa bopp di kaf ak moom di reeg moom bu caaxaan jotee nga xam ne ni bu kaf jotee nga xam ne kaf la bu kaf jeexee xamal ko ne carrément ci dëgg lañ ne loolu boo koy def sa doom loo bëgg a xam ci moom di nga ko xam loo bëgg a mu wax la dina la ko wax nga seetlu ko bu baax di bàyyi ay gestam xel yu muy def di ko xool li muy def bu fekkee xale bu nar a jël yoon bi nga xamante ne neexul di nga ko gaaw a mën a dindi ci moom mais boo ko bàyyee ba mu dëgër doo ko gaaw a dindi man dama yaakaar ne ni góor jigéen ci côté boobu la parce que la plupart ñoo si gis ñu bëri bu ñuy judd seen rek seen baay xale bu góor lañ
ba nu ñuy demee ba dugg néegu góor xale bu góor lañu kon lu tax ñu dem ba màgg nekk góor jigéen. dëgg la loolu moom d'accord. amaan na tey jii boo koo fi invité woon ba laaj ko ba ngeen toog yéen ñaar nga waxtaan ak moom ba si biir xelam ba mu wax la fu mu ko jëlee dina la ne man mère bi benn tonton moo ma doon def nii wala moo ma doon nangam ni ci la ko dabee. dëgg la ci la koy jëlee. mais du question que ni nu muy yaroo ci kër gi wala yaayam mi ko yar nu muy jigéen nekkoon ay rakam jigéen ki sa déedéet. day gis ñun jigéen ñi boo si yoree ay doom yi nga xam ne jigéen lañu danga naan ko ku góor gi demal fooy ci say moromu góor parce que bëgg xam nga ne góor dafa war a def yëfu góor. mais bu dee dem na soit muy vacances wala fu mu mën a doon bu demee ba ñëw sa doom chaque jour pour man boo ko yónnee sax bu demee ba ñëw war nga xoolaat xale ban comportement la yor. buy foog ay morom war nga xool kii muy foowal ak lan lay foowee. di nga xam waa di ko déglu di ko bàyyi xel. an sama yaay mu ngi nelaw bu ñëw ubbi bu doon même boo doon xool sa gëmmal say bët. bu duggee génnaat fekk nga gëmm say bët. ne an sama yaay ngi nelaw boobaa day am sañ-sañu def lu mu sentir. bu boobaa yow boo ko bàyyi xel la nga bëgg xam ci moom di nga ko xam. am na solo de li nga wax am na solo de loolu moom. man yaakaar naa ni góor jigéen fa lay sosoo si xale. loolu moom dëgg la loolu moom d'accord naa ci 100%. te si côté boobu da ngay gis ne foofu tamit am nañ si problème Sénégal bu gande na te tey jii waajur sañu la waxtaan ak doomam wàllum sexe. mu ngi noonu. ngay xale bu jigéen duñ la wax si wàllum boo gisee sa mbaax. naka ngay préparer sa bopp naka ngay toppatoowee sa bopp. duñu jël xale bu dañ ko si moom diw lan la wax. diw lan la kii. demal déglul ma lu muy wax waaw. te loolu sa tante lu muy wax. mi ngi noonu ñoom dañuy jël xale bi di ko def li ñu naan seytaane. man leen seytaane fa lay juddoo. parce que xale bi yéen a ngi koy préparé mu doon koo xam ne bu subaa jikkoom yi fa nekk si moom. mooy tas sa kër ba noppi balaa muy tas beneen kër. parce que nee nañ loo yar ba mu màgg balaa muy mbëkk fenn. yow sa kër ga lay njëkk waaw fa lay njëkkee waree boppam. kon foofu tamit jigéen ñi war nañ see bàyyi xel parce que toogaay bi neex na. mais tamit nañuy bàyyi suñu njaboot xel nañuy xam ne xale yi dañuy xool lépp lu ñu def ñu ngi koy def. di roy ci yow. boo xoolee xale yu jigéen ñi léegi ku si gën a bëgg maquillage sa morom maa ngi nii damaa def maquillage samay doom yëpp def maquillage. gis nga. te da nga leen koy wax carrément li du pour yow. billaay. mais kon li nga wax rek jege si sa njaboot. di waxtaan ak ñoom di leen xamal ne lii ngay def nii da nga koy def parce que yow yaa ko sant. mais warul tax nga di ko def ndaxte xale nga. te danga see toll. te bu la neexee nga bañ kaa def. waaw. kon xale yi si boppam ñun tamit war nañoo xoolaat seen éducation de base ndaxte ñun kilifa lañ te am nañ si rôle boo xam ne ñu ngi koy joué si seen biir te xooluñu ko te surtout kon wàllum góor jigéen yooyu ñu doon wax am na xale jigéen ñoo xam ne dañuy yar seen doom yi góor di ko jël téyaloo pochette di ko jàpp xale bi fu mu kii naan kaay wax ma di kaay ma wax ma la nga gis xale yooyu noonu ñooy màgg ànd ak benn génération boo xam ne nettali rek la ñuy def ñu leen di tooñ bu yàggee dootuñu xamante fan la ñuy féete parce que ñoom pour ñoom c'est normal. xale xamul lu dul li nga ko jàngal. li nga ko jàngal loolu la xam. kon suñu jàngit ñun suñu bopp dañoo war di gëstu. di mën a jàngal suñu njaboot. parce que léegi technologie bi dafa bëri de. xale yi des fois li ñu xam ñun xamuñu ko. xamuñu xaaj li ñuy dégg seen morom yi. buñ ñu ko waxul ñun duñ ko xam. parce que buñ ñëwee bay ŋaang bay laajte dara nga ne ko dangaa sob noppi xajama damay ne la puusal. ngay teel a gàntu xale bi noonu moom fa lay la koy dem xooli ci. kon boo ko xëccul kon li nga wax rek boobu moom dama see d'accord 100% parce que li nga wax dëgg la ndaxte xale yi boo xëccul sa wet moom ñàkk nga ko complètement te loolu lu am importance la. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo ànd seek soxna May soxna Abi moom tey moom baat bi daa xaw a am problème xam naa ne après dina rëmbal fii nii bu incha allahu rabbi di leen remercier di leen rencontré waat si suñu beneen émission incha allahu rabbi si xibaar yi so lu ngeen am rek pour commentaire ko ñu ngi leen di déglu incha allahu rabbi merci